waaw. ah moom mooy ñaan. waaw moom mooy ñaan. ñaan boo nag neexal nag. si waaw noonu la waaw. ñaan boo nag neexal. mais jamono ji yéen VIP seen biir dina am ñu laalewaat nag moom parce que nee naa la ndax da ngay xaar combat royal wala da ngay tafaatin nga mayaat devance mais tey Reug Reug ak Bombardier ñu nga fële ca TFM. waaw bu ma amee royal gënal na ma. bu ma amee royal moo ma gënal téeméeri junni yoon kay yeneen combat loolu rek ma dese ci lamb amul leneen lu ma dese ci lamb waaw bëri naa ak samay morom bëri ak samay mag bëri ak samay rak léegi li ci des mooy royal nag ngay dégg waaw wax dëgg yàlla nag. mais ñaar yi bëri le premier janvier ku ne da ngaa laale ak moom. mooy kan da ngaa laale ak moom loolu laale ak Boy Niang. waaw am ndam ci kaw Boy Niang. waaw yaa ngi dégg maa ngi Modou Lo ñu match nu mu gañe benn par point. waaw moo tax ma ne la royal la moo ma gënal moo ma dese sax amul leneen lu ma fi dese xanaa doo ma wax da ngay wàcc ba ci suuf may petit poussin yi li may naa ko bëri naa ak samay morom bëri ak samay mag bëri ak samay rak léegi la moo ci des royal. may nga Boy Niang sens. waaw may Siteu sens. waaw doo ma yemal. Papa Sow waaw royal ak ma ci des booy wala gars yi dañuy ragal ma jël ko bu ma ko jëlee ñu am musiba de. lan la gën lan. waaw combat bi moom jaar na ci bal père le passé bëri nañ ko yàlla may nañu ndam ñu ngi sant yàlla di encouragé suñu rakk di ko ñaanal yàlla ba amaatee beneen combat yàlla may ko ndam. mais la dëgër. non ndam la rek yaa ngi dégg bëggoon nañ ñenn ba ci kaw dóor suuf mais la dëgër même bu yëkkati woon na ci kaw dóor suuf tamit dañ ñaan moo ko mën bu ko gaañoo ñu ne moom moo ko ëpp doole yaa ngi dégg lu ma mën di def mooy loolu mais sant yàlla yàlla may na lu gën ci ñun ñu ngi koy sant baax a baax suñu mais fi am loolu leeral la Sénégalais yi ñu bari dañ ne CNG dafa kese féetigu la dëgër est-ce que loolu am na wala amut. te CNG nelawul de suñu papa yi fa nekk ñëpp am nañ bët di xool ban kase luñ fi kase fi ndam laa ngi seen biir kër ku baa kër ga CNG dégg lu ma la wax CNG buñ ko waxee loo sax ñiy wax loolu sax CNG mere na leen waaw bari na suñ papa Bira Sène ñoo ñuy wax loolu mere na leen sax parce que xam na ne loolu kenn ku kase ndam la. mais est-ce que jox na information bu leer que ni dañu kase verdict bi. kenn kasewul dara. kenn kasewul dara. CNG kasewul dara. CNG ay bët lañ yor di xool suñu papa ñoo fa nekk. kon nag ay nit yi nekk si interview njëkkantu di wax loolu. voilà mu ngi noonu nag mais nag jot na nga leeral ko. nga ne. jot na nga leeral ko. ku baa kër ga ba léegi. te ba léegi CNG nanguwul de. ndam baa ngi tegu foofu ba léegi déggoo ni waa ji def na recours wala déet. waaw dégg naa ko. waaw bu père Max dugal na recours. waaw dégg naa mooy dugal na recours suñu papa Max Mbarga moom xam na ne sax moom doomam ji ñàkk na il faut être fair play dans la vie. bu doon man la wallaahi du ma teg sax baat. yaa ngi dégg gagné nañ ko par point mës nañ ma gagné par point gagné naa par point un point un trait. jeex na nañ xoolaat leneen ñu jàppaat seen doom encouragé waat ko ñaana ko yàlla mu ñëwaat ci jàmm loolu la quoi mais àdduna du dara waaw. am benn xale bu nekk si lamb di la ñaan saas boobu ba léegi. mooy kan. Franc. kan. Franc da doon ñaan saas. kuy kooku. kan la kooku. xamoo Franc. déedéet xaw ma ko de. booy njaago bi nekk parcelle. non xaw ma ko de njaago dëkk parcelle ba rek non xaw ma ko de mu ngi ci làmb ji kooku. non sérieux dama lay wax dëgg rek boo ko xamoon dama ne xam naa ko. waaw xaw ma ko. doo ko firi. en tant que champion bi mu doon jaar mbapat. kan mooy kooku. Franc mooy njaago bi keneen si Modou Lo ki ne parcelle. kon Passe am na njaago. Franc waaw. ngeen baal waaw merci beaucoup waay. mënta muñal wala lu xew. non moom man nag comprendre moo quoi mais nag samay waay lañ sport la rek làmb moo ñuy booleeg ñoom. est-ce que du adversité bi moo tax. adversité bi est-ce que taxul. waaw loolu la rek xam nga itam sport moo demee noonu chaque jour kalan yi nii lay def quoi parce que boo féetee Parcelles ñu féetee Pikine noonu rek lay mën a demee waaw wax dëgg yàlla waa Pikine duñ la mën a kii nag moom mais du tee yaag ñoom mun ngeen doon ay nit parce que man Pikine laa takkee soxna. Pikine nga takkee soxna waaw. mais seen diggante ak Boy Niang ñu bëri wax nañ ne adversaire yi nga doon am Pikine ak kii wuute na ci côté bëre stratégie encadrement ak lu bëree bëri loolu loo ciy wax. dañuy ñaan yàlla rek yàlla mi dara tawut yàlla suturaalaat ñu rek mayaat ñu ndam rek ñu delloo buum ca boy boy. yow da nga gëm ne da ngeen di am ndam ci boobu combat. incha allah bu soobee yàlla. ana Modou ci li mu ne guddi yi. mi ngi ci jàmm bu baax mu ngi feetu de. ca lam nekkoon non Modou amul jot googu sax. billaahi amul jot sax naan ay feeto ak yooyu. nekkul feetu. déedéet. mais Sa Touba combat dimanche passé bi lan moo ko téye am na loo ma waxoon balaa ngay lan moo tax combat mujj fa mu mujj ba la gagné par waaw xam nga bi may dugg dama ne loon ndam laa ngi ci loxoy lat. waaw loolu nga ma waxoon. loolu la yàlla dogaloon yàlla moo ko cërale woon victoire bi ne ci loxoom lay mujj. ak lu coow li bëri bëri. waaw ak lu coow li bëri yàlla moo ko cërale woon. par rapport ak ñenn ñi des fois bu ñu wax ci lak ci naan ay du bëreeg nangam ak sangam yow ñooñu loo leen di wax ak lak. dëgg yàlla man am na loo xam ne man mënu ma ko d'accord quoi parce que man li ma xam mooy kuy daw
nga koy dàq muy daw kooku mënu ko def bëriwul moo ko xam ne mi ngi attaqué mi ngi def li mu war a def Siteu ndaanaan la parce que wane na keroog loo xamante ni bett nañu bëri ci histoire lamb jàppuñu woon ne Siteu mun na bëre ak Lac de Guiers de toll noonu ak temps bi li mu ci tenir ak li mu forcé ak li mu def yëpp li mu joxe lépp ba génn ci lamb ji ñu jox Lac de Guiers par avertissement nañ dawal comparaison xam ne lamb Lac de Guiers nii mu def ak Siteu def na ko fekk Modou Lo def na ko fekk Boy Niang def na ko fekk Eumeu Sène contre Boy Niang 4 appuis la mu am ci ndam yaa ngi dégg kon Siteu bu amee lii ci moom dafa am lu mu koy dolliwaat rek ci histoire lamb. Siteu ak Balla Gaye bi nit di wax wala Siteu ak Ama Baldé yow Siteu loo ko gisal. maa ngi koy dégg rumeur yi nag combat mais xam nga yooyu moom doo ci mën a wax parce que comme que ñoom ay affaire staff la ak yooyu am na ci yoo xam ne doo ci mën a sori quoi. yow boo ko doon xelal loo koy xelal. mais daa bokk ci lamb rek mu war a woon xelal moom wax dëgg yàlla mooy li may wax rek chaque jour da ngay toll foo xam ne Sénégal dafa naqaree waxee tollu ma foo xam ne instant yi mun naa nekk naan Siteu lii wala laa quoi wallaahi di ko xelal nii ci ay kii nañ bàyyi noonu rek am na staff. foofu rek nga ci yem. foofu laa ci bëgg a yem quoi. bëgg nañ doom day. ndeysaan deuxième combat de la soirée yéen ñuy bàyyi xel ci site mag bi xam mooy Dakar People Boy Thia ak Bébé Modou Lo Bébé Modou Lo dóor na Boy Thia mi ngi koy topp Boy Thia Bébé Modou Lo Boy Thia Bébé Modou Lo ñaari xale yaa ngi xeex dara amagul dóorante jàppante mu ngi bëgg a dugg waaye mayu ko Boy Thia Bébé Modou Lo ak Boy Thia ñaari xale yaa ngi jàppante ba tey dara amagul yéen ñuy bàyyi xel ci site mag bi nga xamante ne mooy Dakar People comme ni ñu koy defee Aïcha laa ci àndal Boy Thia Bébé Modou Lo Boy Thia ak Bébé Modou Lo ñaari xale yaa ngi jàppante ba tey dara amagul Boy Thia mi ngi door ci suuf pour Bébé Modou Lo siggi Boy Thia mi ngi door ci suuf pour Bébé Modou Lo siggi ñaari xale ñu ngi jàppante dara amagul Boy Thia Bébé Modou Lo Boy Thia Bébé Modou Lo ndeysaan su ko jël na ko Bébé Modou Lo daay na Boy Thia Bébé Modou Lo daay na Boy Thia jël bu rëy ndeysaan Bébé Modou Lo daan na Boy Thia jël ba rëy na faqat na ko jël na ko daan na ko jël bi rëy na Boy Modou Lo daan na Boy Thia ndeysaan Modou Lo daan na Boy Thia mi ngi koy yëkkati mais Boy Thia bañ na Boy Thia jugal demiri tawoo lamb noonu la ndeysaan oh